السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وفي jullit yi ci teew yëpp mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ suñu wasila suñu lay suñu diggante suñu borom subhaanahu wa taala di sëriñ Mbàkke Abdullahi di gaaw rek dugg ci mawdu bi ñu ngi njëkkanteeg waxtu wi ñi war a waxtaane borom guddi gi muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jublu ci jaar ci li nga xam ne moom lañu Seyxul Xadiim jàngal te mooy taasimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi izdiyaadil minnati lil muxlisin al-azim jéem koo dundal ci sunna ngir lañu ko liggéey ci aw yiw lépp rek ñu mën koo làq waxtaane gi ñuy waxtaane ci yonent bi itam alayhi salaatu wasalaam dañ koy waxtaan rek ci muhammadiya muhammad mi nga xam ne abdullahi mooy waajuram soxna Amina di waajuram bu jigéen ngir mu gën a mën a yaatu ñëpp dañ koo mën a jariñoo bu baax muy koo xam ne waxtaane ko du jafe ndax moom boo koy tudd rek sifaat yi di ñëw makaarimul axlaaq bi nekk ci moom tàmbali feeñ ndax booy jaar ci ay turam rek yaa ngi wax Moustapha di wax Mahmoud Hamid Shakir di wax Muntaqa Mujtaba loolu boo koy tudd rek yaa ngi tàmbali feeñal maanaam ay darajaam kon kooku dana yomb waxtaane lool ku jël nag ñetti jikko rek ci ay jikkoom ngir waxtaane ko ngir roy ci li nga xam ne lañu suñu borom waxee ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal aaxir ne yonent bi royuwaay la ci ñun bu rafet kon jikko yooyu ñuy waxtaan itam jàngat ko ngir roy ci leen ci jiblu ba ci njëkk mooy ak muñam la ca topp mooy ak mbaaxam li ko ñetteel mooy ak njàmbaarte muñ di lu am solo te saa bu ñu waxee muñ rek la ngay muñ du lu neex bu doon lu neex sant yàlla la ñu cee wax saa bu ñu waxee muñ kon lu diis sant waaye nag ñu muñ te yàlla tax jëm yàlla rek tax ñooñu suñu borom dig na leen aljanna jannaatu adnin yadxuluunahaa ndax ñu ne wallazina sabaru ibtiqaa wajhi rabbihim wa aqaamu salaata wa anfiqu mimmaa razaqnaahum sirran wa alaaniyatan yëmuñ ca waaye wa yahdruuna hasanata bi sayyi'a wa yahdruuna wallazina sabaru ibtiqaa wajhi rabbihim wa aqaamu salaata wa anfiqu mimmaa razaqnaahum sirran wa alaaniyatan wa yahdruuna bil hasanati sayyi'a maanaam ku leen defal lu ñaaw ñoom lu baax lañ lay fay mooy yi nga xam ne dañuy muñ jëm yàlla rek tax ñuy muñ ibtiqaa wajhi rabbihim sàkku nga mën yàlla rek boole ko di dépasse seen alal ci yoonu yàlla ci lu nëbb ak ci lu feeñ yemuñ ci waaye képp ku leen defal safaan ñoom ñu fay la aw yiw ndax aw yiw la ñu am ñooñu suñu borom moo leen dig aljanna ba buñ ca tàbbee malaayika yi dañuy ñëw fekk leen ci biir naa leen salaamun aleykum bimaa sabartum ci sama bés li ngeen doon muñ ba suñu borom fay leen jëf ji kon muñ lu am solo la muñ nag dafa jëm ci ñetti anam mooy muñ ci ak topp yàlla muñ tam ci ak mooy yàlla waaye muñ tam ci natt yi suñu borom yi as-sabru fi taatillah waaye tam as-sabru an al-maasiya ak sabru an al-balaa muñ ci topp yàlla nag moom it yaatu na ndax ndigali suñu borom yi subhaanahu wa taala bakkan daf ciy faral di tàyyeel ci njëlbeen ba nga xam ne loo ci deful mujaahada doo ko mën a def
da ngay bëri sa bakkan ngir mën a jëfee yi nga xam ne mooy ay topp yàlla yore sunu borom digal ba ci julli sax ci seen njëlbeen da ngay def mujaahada ngir man koo taxawee. wasta'iinu bis-sabri was-salaat wa innahaa lakabiiratun illaa alal xaashi'iin as-saakiniina ilaa taa'a. kon da ngay gis muñ sax julli sax da ngay muñ julli sax da ngay muñ ngir mën a matale waxtu yi. rajul min as-saalihiin benn waay bu baax ci nit yàlla yi waxoon na ne kaabatu salaata 10 salawaat wastamta'tu bihaa 10 salawaat. léegi jànkonte na maag julli lu mat fukki at loo xam ne damay julli rek forcé ngir jëfe ndigal waaye lazzatul ibaada am ma ko ci woon njëg-njëg waaye teewul lu mat fukki at yoo xam ne damay góorgóorlu di julli bu waxtu jotee rek mu góorgóorlu def ko mu yëg ne coono bi laa ci gën a am ci sax bànneex te de loolu am naa ci fukki at ginnaaw bi la ma ci suñu borom ubbi ma ciy am njëg-njëg boo xam ne moo ma gën a dundal moom nee na loolu it doxaat naa ci fukki at. kon julli sax gis nga ne dañuy def mujaahada ngir mën koo def. naka noonu lu mel ne koor itam ci topp yàlla yi la bokk waaye dafay laaj sabr moom itam bu muñ amul doo ko man xëy suba ba jant sa lekkoon naanoo kooku boo muñul doo ko man. li nga xam ne mooy zakat génnee sa alal joxe ci digalul suñu borom xaqun maalumun lissaa'ili wal mahrum kooku tam laaj nga muñ ndax alal dafa sax ci xol moom it dafay laaj nga muñ ngir nga mën koo matali. li nga xam ne mooy aj gis nga waxuma li nga ciy ñàkk sax ci alal waaye coono bu baree bari daf ci nekk ci coono bi yaram boo xam ne moom it boo deful mujaahada mën nga koo bañ a mën a taxawee. kon gis nga ne arkaanul islam sax ponk yi sax loolu ci deful mujaahada muñ doo ko mën a taxawee. kon sabru ci topp yàlla mooy as-sabru fi taaxatillah nga muñ ci topp gi ngay topp suñu borom ndax bakkan dafa baaxoo diislu ndigal yi daf ci wane ak tàyyel yaay bëri rek def ba keroog loola nag nga ciy am tawfeex rek ubbi ko ci am ci jig-jig ba nga xam ne dootoo ci sonn doo ci tàyyi tey danga koy bëgg waaye faaw nga jàng ko te njëkk ngay egg foofu. kon loolu mooy muñ ci wàllu topp yàlla. muñ itam as-sabru anil ma'siya maanaam muñ ci mottali ko ak mooy yàlla. muñ ba nga xam ne li la sa borom subhanahu wa taala tere doo ko jege lu ko sa bakkan bëgg-bëgg lu cee dem bëri moom ba moytandi ko. loolu yonent yàlla Yuusuf alayhi salaatu wasalaam moom moo ñu koy jàngal loolu ci moom nga koy jëlee. yonent yi seen jaarwaay yëpp am njàngale la boo jaaree ci maxamaat yi jël ko suñu borom itam fu ci bari boo ci tollee dana am foo xam ne yonente sàngam ci ngay jëlee doo yóbbuloo ngir jéggi diggante boobu. yonent yàlla Yuusuf di nga xamee ne ñu ngi ci kër Zaliqa muy soxna si kilifa ga borom dëkk ba nga xam ne moom ñoo ko jëloon bi muy xaleel ndax ñoom lañ ko jaxeel. gis ñu ne bi mu demee ba gën a kàllafee ba doon aw waxambaane ci ni ñu ko mën a waxee ci wolof jamono boobu ci la ko Zaliqa doon sàpp ngir bëgg mu ànd ak moom ci ni ngeen ko xamee mu daal di gàntal. foofu fi ngay jàngane ak mooy yàlla même bu la yombee sax du tee danga ko dëgg ngir wekk aji kawe yi nga xam ne moom moo la tere mooy te tere gi nga ko tere dafay ay lor ci yow moo tax mu tere ko bu doon njariñ la ci yow du nga ko tere. ndax foofu dañuy wax ne yonent yàlla Yuusuf alayhi salaatu wasalaam yu bari dafa daje woon yoo xam ne da ko waroon a jeñax ci mbir moomu mbir yu bari dafa daje woon yu tax loolu waroon a mën a jàppale waaye ciwul mu dëdd loola ngir xam ne loolu dëppwul ak ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala. ndax dañuy wax ne booba ndaw la am na ñu ne ci fanweeri at lay toll. kon koo foofu ko fi toll yaa ngi toll ci waxambaane boo xam ne yëg-yëg yu mel noonu mën na laa yomba gaar. ñaareel bi tam moom amutoon soxna bu doon ko am soxna ñu ne am na soxna am waaye amutoon soxna
ñetteel bi itam moom sakku ko jëmmi soxna si boppam moo ko sàkk wa raawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi moom sakkuwul mbir yi waaye soxna si moo sàkku ci moom loolu kon day mel ne ba léegi daa waroon a mën a yomb bi ci des wa ghallaqatil abwaab mooy tëj jum tëj bunt yi nga xam ne abwaab la alquran wax ay bunti la tëj di ko war ne lépp rek mën naa jàpp ni ndax kenn nit ñu yëpp di ay moyens ci ki bëgg a jëm ci mooy moom boole ci itam tahdid maanaam yëmul ci sàkk ko ci mu waaye menacé ko ci sax bu àndut ak moom ba noppi ni ko xiita lak mooy des na ci yow loolu am ba noppi nga dëdd ko ni ko maazallah mooy aouzu billahi min dalik muslu naa yàllaa def loolu kon xelam bàyyi na ko ci yàlla ci njëlbeen yàlla la njëkk a bàyyi xel yàlla li nga xam ne bëggul jëf ji ñaaw jooju ci kanam da ngay gis mu ne wa laqad hammat bihi wa hamma biha nga xam ne dañ naan la ndaw si ittiwu woon na ko waaye Yuusuf bi ittiwu woon na ko fekk maanaam li ñu jublu ci wa hamma biha rek mooy amoon na yëg-yëg li nga xam ne bindee doomu aadama la ci li yàlla di bind nit nga xam ne su dee waxambaane la woo xam ne tëliwul am na yoo xam ne bu dajee rek moom ci boppam am na yoo xam ne dana ko yëg li ñu bëgg a wax foofu rek mooy Yuusuf nekkutoon ku ñàkk a mën a jotee moom amoon na yëg-yëg ci loolu yëg-yëg bi yàlla bind nit loolu mooy rek wa hamma biha waaye yëg dara ak nam ma koo def bokkuñu yëg-yëg bi dikk ak nga nar koo def bokkuñu lu mu ko war a def ndax li la koy wax mooy maazallah bi mu wax mooy muslu naa yàllaa def loolu wan ko ne bu dul dara sax ngor rek dignité ak ngor rek sax mayu ma def loolu ndax innahu rabbi ahsana maswaaya di ko wan ne kilifa kër gi muy sa borom kër gi dafa rafetal lool sa moom nekkin ci kër gi kon man du ma ko war ci njabootam bu dul yàlla sax sa borom kër rek ak ni ma yaatale ci kër gi ak ni mu rafetale sa moom nekkin ci kër gi bu dul yàlla sax loolu rek tax na du ma ko def foofu fi ngay jëlee ne mooy yàlla lu mu la yomb dëdd ko ngir wekk suñu borom yi nga xam ne moo la ko tere te xam ne du doon ay njëriñ ci yow waaye ay loolu rek lay doon ci yow kon yonent yàlla Yuusufa moom danañ jox ak yóbbal ci sabru ani maasiya lu la am mooy jàpp ni nga mun ba dëdd ko ngir jëm suñu borom subhanahu wa taala saytaane rajiim dafa am moom phénomène yu muy am léeg-léeg ci jamono fi mu ne jamono jii day bëgg si ñeente yow maanaam waxtu boo xam ne ni muy demee mooy bon sirriya maanaam bon ci biir daal moom mu bàyyi la nga baax ci kaw bon ci biir loolu boo ko nangoo seytaane daf koy bëgg a jëflanteeg yow ndax léegi lu baax ni mu yaatoo egg fépp ab soxantal loolu lay egg fépp su góorgóorlu ci sa bopp nag yow seytaane daf lay bëgg yóbbu ci bonub biir bàyyi la nga baax ci kaw waaw nga xam ne da lay bëgg yóbbu ci mbir yoo xam ne moom da lay wan ne lii moom xam nga ne kenn xamu ko ku dul yow kenn jëmu léegi foofu boo ci nangoo rek dana la bàyyi nga jéem a baax ci kaw nii fekk yàqu nga ci biir waaw yow bëgg misaal xam naa da ngeen ko xam loolu bu dee yow mi bëgg yàlla bëgg a dox jëm ci suñu borom bëgg am ngërëmal sa borom da ngay xam ne yow loolu arrangé wu la bu la kenn yëgut tam dafa lay xañ li nga bëgg te di ko muy leer suñu borom subhanahu wa taala ndax leer ak lëndëm mënuñoo ànd leer daf fi ne rek ñu xam ne leer a ngi fi su fi lëndëm nekkee nag lëndëm a fi ne kon su dee yow bëgg gi nga bëgg sa borom ñor na la te yitteel na la bëgg gi nga bëgg leer yàlla bëgg ca jot yitteel na la dafa am loo xam ne yow ci sa bopp yow yaa koy bañal sa bopp yow bañ cee xool ci lu nëbb wala lu feeñ dëdd ko bu wér ngir jot ci leeri aji kawe yi foofu nag ki jëm ci yàlla moom bu ko saytaane wooy foofu du ko nangu waaye nag bari na ñoo xam ne foofu la leen di dugal yàq sab xol ci biir mu mel ne lu nëb ci biir ñun ñu wal la ci kaw nii ngay dund nit te fekk nit ku doy waar nga loolu itam bu ñu ko nangu dañu fexe ba suñu biir di suñu bitti suñu bitti itam di suñu biir yàlla rek di suñu bëgg ñu dox jëm ci moom
kon yóbbalu muñ ci dëddu tere yàlla yi dañ koy jële ci yonent yàlla Yuusuf alayhi salaatu wasalaam la mbir yi doon jàppale ci moom teewul daf ko dëddu ngir suñu borom. ba tey sabru alal balaa mooy muñ ci natt yi balaa suñ ko waxee ci julli rek natt lañ ci jiblu mooy natt yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf koy nattu ay jaamam foofu itam dafay laaj muñ. natt yi dafa bari te soo muñul taxawaay bu dëgër bañ ca war a am dalay jël. suñu borom subhanahu wa taala wax ne wala nabluwannakum bi shay'in min al-xawfi wal-juu'i wa naqsin min al-amwaali wal-anfusi wat-thamaraat waaye wa bassiri saabiriin saabiriin yooyu da leen a wax allaziina izaa asaabathum musiiba qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. ñun yàlla danañu leen natt ci ay mbir lu mel ne xawf danañ ci natt léeg-léeg nga tollu guddi yoo xam ne dangay am tiitaange lool ngir xañ na ay bor yoo amee wala yu jëm si ci sa kaw wala say noonu dafa daal tollu guddi yoo xam ne léeg-léeg li nga xam ne mooy xawf da lay dikkal lool mu bokk ci li yàlla dina too ak julli léeg-léeg wala li nga xam ne mooy xiif mel ne nga ñàkk lu dundi ñàkk bu tara wala sax naqs min al amwaal mooy nga perte lu bari ci sa alal waaw wala sax nee na bakkan wala anfus mooy bakkan nga xëy sax suñu borom jël sa doom baa sa soxna baa sa yaay baa sa baay baa sa nit ku la jege koo bëgg mu tàqale la ak moom dootoo ko gis ba mu ba ci sax li nga xam ne mooy samaraat mel ne nga bay am ci yaakaar lool njéeréer yi jaar fa wala jéye ji ci ju la ko xañ nga xool coono bu metti biñ ci daj ak yaakaar yi ñu ci amoon lépp daal di mujj naax saa yi natt yooyu suñu borom dañuy natt itam kooku ci muñ ngay jog yi mën a taxaw taxawaay bu rafet bi sa borom soxla te boo ko mënee dëgg sax ci ridaa ngay taxaw dangay gërëm yàlla ci ay dogalam loolu moo gën a kawe kon nit ki faaw mu muñ ci jafe-jafe yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala léeg-léeg daf ko koy teg mu mën a nekk mbir yu yaatu yoo xam ne faaw nga muñ ngir mën cee génn. kon wax nañ muñ ci topp yàlla jox leen ci ay misaal ak muñ ci wattandiku tere yàlla yi waaye muñ tam ci natt yi suñu borom yi subhanahu wa taala. foofu fi ngay dugge ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xool ñett yooyu benn bu ci nekk li mu ci dund. bu dee ci côté jaamu yàlla xam ngeen ko ku daan julli ba say tànk di neew yi ban naan la doon noppalu ndax sa borom jéggal na la sa bàkkaar yi jëkk yu mujj nga ne kon afala akuna abdan shakura. gis ngeen ko ak koor gis ngeen ko ak mboolem ponk lislaam yépp nañ ci taxee woon. surtout ci wàllu natt yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf ko doon teg ñu koy dékku di ko muñ. boo ci ñëwee ci nattu côté njaboot rek da ngay gis ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom joxoon na ko lu toll ci juróom-ñeent ci ay soxna waaye gis nga ne ñaar képp na ci amal ak njaboot ñaar rek muy soxna Xadija radiyallahu anha ak Maariya Qibtiya. moo tax léeg-léeg nit tam yor soxnaam lu yàgg duñu am njaboot loolu coobaree yàlla rek la. rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon na njaboot waaye soxna Xadija moom la am ak juróomi benn doom yi kenn ki muy Ibrahim mu am ko soxna Maariya Qibtiya boobu te ñun ñëpp suñu borom daf leen a jëlaat ci dundam mu jiital leen ba mu des kenn képp muy Fatima. Abul Qaasim mooy ki mag ci doom yu góor nga xam ne njëkk daxoo bi njëkk risaale bi wàcc ci moom la ko amoon tuddewoon ko Qaasim soxna Xadija jur diir bu gàtt rek suñu borom daal koy jëlaat. ginnaaw bi am na Abdullahi moom bi muy feeñ fekk na yonent gi wàcc ci moom mu tudd ko Abdullahi waaye moom it diir bu gàtt rek la dem suñu borom daal di koy delloowaat. bu dee Ibrahim moom ci mujjam la ko am yeex na koo am waaye daf ko bëggoon lool
waaye gis nga at ak genn wàll la am rek suñu borom jëlaat ko te ñooñu ko yàlla doon jox ñëpp bëggoon na leen li nit di bëggee njabootam ba Ibrahim moom sax bi mu nelawee yonent bi dafa jooy ba ay ronkoñam tuuru ba saxaaba yi gis ba am sax ci saxaaba yi ku wax ne ah naa du yonent bi yàlla bi moom mooy day jooy mu ne waaw lii de yërmande la ji yàlla bind li waaye suñu xol daal gërëm na dogal bi yàlla waaw waaye booba diisoon na ci moom lool sax mooy Ibrahim moom ndax li war a jox am caat maanaam ci mujjëm la ko am nga xam ne bëggoon na ko lool yonent bi loolu rek doon ci firnde bu ñëwee ci njaboot bi jigéen ñi Zeynab moo ci magoon mu mayoon ko ku ñuy wax Abul Aas ibn Rabia amoon naa moom benn doom bu jigéen bu ñu daan wax Amaama kooku yonent bi daf ko bëggoon moom itam daan na ko gàddu sax di julli di naafile moo siggi ci sujjóot rek mu daal di jàpp ci mbagg yi ci ginnaaw mu jóg ak moom andi ko ci kanam te fekk sax mi ngi julli ni ngeen xamee rek nit léeg-léeg dañuy bëggee doom wala sëtëm waaye gis nga sëtëm boobu yëgul suñu borom daf koo jël ànd naa borom këram moom Zeynab ci juróom-ñetteelu at ci gàddaay gi ci lañu door a gàddaay ñoom ñu Madinatul Munawwara ki ci toppaat ci jigéen ñi mooy Roqaya moom la mayoon Seydina Osman àndoon nañ ñoom ñaar moom Xusmaan ca gàddaay gi jëkk ga dem Xabas ba dellu siwaat mag ba dañ defaate gàddaay ñaara gi dem Madina ànd nañ biñ nekkee Xabas nag ci la ko suñu borom may doom moom Roqaya Seydina Osman tudde ko Abdullahi Abdullahi moomu mi ngi nelaw biñ gàddaay dem Madina fa la nelawee kooku ci sët la bu yeneen bi bëggoon lool waaye gis nga suñu borom daal koy jëlaat noonu suñu borom wëlbati ko jëlaat Ummu Kalsum mayaat ko Sayyidna Usman ndax Roqaya mi ngi nelaw ci ginnaaw xasatu Badrin biñ jógee ci xasatu Badrin booba lañ fekk ñu koy denc ci nelaw loolu sax moo teewoon Sayyidna Usman dem ci xare xasatu Badrin ndax tawat waaye bi yeneen bi dikkee rek daal di jëlaat Ummu Kalsum jox ko moo tax ñu koy wax si nóoré ñaari leer yonent bi ñu dencoon waaye même Umm Kalsum moom it noonu ginnaaw bi rek suñu borom jëlaat Fatima daal mooy koo xam ne suñu borom bàyyil na ko fi ba yonent bi fi la ko bàyyi te ay weer rek la ko yonent bi jiitoo sax nga xool kon ci côté njaboot rek lu ci suñu borom nattoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ngay gis nit yàlla yi dañuy bëgg ak njaboot ngir liggéey bi ñu liggéeyal suñu borom bu ñu fi jógee ñu mën leen a wuuti ca loola te am na ci yoo xam ne sax dañ koy ñaan gis nga sax yéen ci yàlla Zakariya ñu ko doon sabab loolu ñaan suñu borom waaw kon loolu amoon solo la waaye suñu borom ci coobareem wet googu da ko cee natt jëlaat njaboot gépp ba soxna Fatima rek na fi bàyyi li mu fiy jógee te ñu ma la ko waxee daanaka li ko yonent bi jiitoo bariwul waaye nag suñu borom ci mbaaxam ak yërmandeem dafa jël jullit ñëpp rek defal ko ñuy ay doomam ba lu mu bëggoon ginnaawam nga xam ne bu fi ay jabootam nekkoon war koo mën a taxawee loola jullit ñi fi nekkoon ñëpp taxawee nañ ko ba mu rafet ñu mel ne ak njabootam kon wet googu itam suñ borom loolu la ci natt yonent bi alayhi salaatu wasalaam te taxawal na ci taxawaay bu rafet gërëm ci yàlla ci ay dogalam loolu itam nekk ci bokk ci li nga xam ne mënees na ko jàngi ci yonent bi ci ak njub ci ak muñ bi ci des ci xat-xatu kër itam kër ni mu bindoo boo yoree ak njaboot ndax yonent bi alayhi salaatu salaam yàlla dafa defoon wërsëg bi lu mu yoree waa këram yombiwu ko woon noonu jafe woon na ko jafe goo xam ne bu ñu la koy wax sax danga am noonu woon la mën a amee daan na toog weer ba ñaari weer këram duñ taal cin tey la tey ñu koy taal cin ñàkk koo am a tax ndax da ay mburóog tàndarmaak yooyu la ñuy dunde weer ba weer ba delsi ba ñaari weer te duñ taal cin te ñàkk koo amee tax te boobu mooy xayrul wara jiitu jullit ñu bari ñoo xam ne kenn ku ci yëgoon soxlaam la nga yor du fanaan si kër waaye boo ñëwee ci këram xar kanamam rek boo jàkkaarloo moom yow boo yoroon njàqare day lay
yonent bi alayhi salaatu wasalaam mënoo koo xool li yëpp ci moom ne daa am jafe-jafe kër yow yaa jaaxle sax ñëw xool ko rek sa jaaxle dañ kooku mënoo jàpp ne am na benn jafe-jafe te du la wax situation bi muy dund nuyut ay soxnaam te ñu wax ko kenn nga xam ne li fi xew kenn du ko xam mu koy dund rek kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sallu alayhi wa sallim wa tasliman kër gi doy waar lool mu di ko mun daanaka kenn du ko xam noonu ñu leen ko waxe yëngu kër léeg-léeg kër tam xaw a am na mel ndax soxna yi ñi nga xam ne moo leen yoroon muñ nañ ay muñkat lañ waaye rek léeg-léeg daanañ dem a dem ba daanaka bu ñu xawatee mën a dem waaw daanañ dem ba mel ni kuy bëgg a sës yooyu si daana egg ci génn këram lu yàgg ngir làq ngir luñ koy laaj te yóbbu te boobu moo yilif jullit ñëpp comme soxla woon li nga yor nga jox ko te li may wax nii dem na beneen fi jógee bàyyi na fi bor boo xam ne yéer bu mu tay la woon ngir dugub dund biir këram nga xam ne bi mu ñëwee dañ ko jëlee mu tay la woon ngir dugub dund ci biir këram kon kooku li mu dund ñun ku ci jàngat way lu baree bare da ngay góorgóorlu ci loolu am na itam léeg-léeg rek ñu kër mel comme ni ngeen koy jàngee ci diggante soxna Aïssa ak Hafsa seen diggante Maria loolu suñu borom di wax ci alquran te egtane in tatuuba ilallahi faqad zaxat qulubukuma fa in tadahara alayhi fa inna allaha mawlaahu wa jibril wa saalihul muminin wal malaikatu ba'da dalika zahir jooju loolu comme ni ngeen ko xamee rek xëy na jërul di ci jaar ci yaatal waaye comme ay soxna rek boo leen yoree léeg-léeg xëy na ñu am lu siir diggante naan ak yu mel noonu ba mbir yi xawee kafil nag suñu borom ci la ci wàccee aaya yooyu léegi sax na leen asaa rabbuhu in talaqkunna an yubaddilahu azwaajan xayran minkunna nga xam ne muslimaatin muminaatin qaanitaatin taa'ibaatin la ñuy doon nga xam ne loola problème boobu suñu borom jaar na ci réglé waale yooyu mbir war na leen ñoom juum nañ saa ku ci ñu tuub waaye egg ci waxaale leen ne sax nag moom buy muntu muñ ànd ak moom ci li ko yàlla bindee amaana jumbul bu xëyoon wàcc leen sax yéen ñëpp waale ngeen xam ne suñu borom mën na ko jox ñeneen ñu leen gën yoo xam ne ay jullit dañuy doon ay jaamukatu yàlla doon ay woorkat doon li ñu baax ne yéen bala ñu gën leen booba ca la soxna yëpp nag takkaayuwaat jaayantewaat ngir fett ni seen laxasaay ci kanamam ndax yàlla dafa dem ba ne bu ngeen ko jéemee complet jéem a ànd yàlla moom mi ngi ànd ak moom bu yàlla soree mooy leen jibril mi ngi ànd ak moom dégg ngeen ko ma leen jibril nee na bu jibril soree mooy leen saalimul mu'miniin ñëpp nga ànd ak moom muy gaa yu baax yëpp mooy jullit ñëpp nga ànd ak moom kenn ku ne pare na ngir jox ko doomam bu ko soxlaa malaayika yi ñi nga ànd ak moom waa kër gi rek daal di xam ne wax jooju diis na ñoom ñëpp ñu déccu jaayante waat ak moom feddliwaat seen laxasaay ànd ak moom ci melokaan woo ko yàlla bind tam tànnoo ndax bi jafe-jafe yooyu taree ci ñàkk boobu dem na ba montagne yi ñaan ngir bu nangoo ci coobare yàlla ñu nekk wurus mu jariñoo ko mooy leen tànn loolu leen tànn mooy am bu ëllëgee mu ñàkk ñaan yàlla kon loolu itam buñ ci rayee danañu amal njariñ loolu ba tey kon ñu ngi ci muñ gi yonent bi alayhi salaatu salaam doon muñ ci ak ñàkk am lu mu doon muñ ci ay jafe-jafe ci biir këram ba tey itam buñ ñëwee ci li nga xam ne mooy ak mbaaxam ndax bu ma ci toppee benn point lu yàgg day jël ci waxtu bi lu bari buñ jógee ci mun di ñëw ci li nga xam ne mooy ak mbaaxam nga xam ne waxuñu sax mbaax gi ci saaba yi ñu leen muufee def leen ñoom ñëpp ñi ak njabootam waaye même ñi ay noonam sax daf doon jëflante ñoom mbaax boo xam ne danga naan
su gestu woon lañ ko def du leen fayee loolu da koy def lu rëy bu dikk moom jëflante ko rafet. am na ci jamono bu mu jógee ci tukki ànd ak lenn ci saxaaba yi jaar ci wenn xur ñu doon fa noppalu xur xaw a bare ay garab saxaaba yi tisaaroo ci biir xur yi kenn ku nekk fenn Yonent bi fi mu nekkoon jël yéreem bi wékk ak jaaseel bi kenn ci yéefar yi koo xam ne dañ ko yónni woon ngir mu def mbirum agent secret gëstu xibaar Yonent bi ak ay mbirum mu dikk yam ci moom daal di jël jaaseel bi rek daal di koy tiim ne ko kan moo mën a dox sama diggante yow fii Yonent bi xeppee ci bëtam yam ci moom wax ko ne ko yàlla ci boppam mooy ki mën a dox sama diggante yow baatu Allah boobu mu ngi tudd dafa mel ne daf koo jàpp ba dafa nopp ba jaasi ji war Yonent bi jël jaasi yëkkati ko tiim ko ne ko yow nag ana kan moo mën a dox sama diggante yow la mu ko wax mooy nekkal bi ku gën a baax ci bu jekkoon noonu Yonent bi daal koy jéggal daal ne ko waaye duggal ci lislaam mu ne lii def lislaam moom convaincre moom leen daal mën naa ko du ma la xeexati mukk du ma ànd ak mukk tam ku lay xeex waaye lislaam moom wax dëgg dalul sama xel ngir ma dugg te teewul Yonent bi da koy jéggal kon bu doon xëyantoo rek kooku doo am jéggal ci kanamam. am na benn yahud bu jigéen boo xam ne mas naa jël dara lu bokk ci ab gàtt fekk boobu dafa laajoon Yonent bi lu mu gën a bëgg ci am ndawal ñu ne ko tànk yi daal moom mel na kii na ko mu defar ci daal cee def posen def ci tool jox ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir bëgg bu ko jëfandikoo génn àddina waaye Yonent bi jëmmi tànk bi ci boppam moo wax ak moom ne ko man dañ ma toog fa azaa ziraahu maa fiihi min charrin bi nutqin ixfaau wa ibdaau ni ko bu sëy di waxee neen jëmmi yeel bi ci boppam moo wax li nekk ci moom ci posen wax ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yonent bi woonu ndaw si mu ñëw mu wax ko li nga def lu tax nga def mu ne damaa xam ne su fekkee Yonent gi ngay woote dëgg la da nga ko xam te kon da nga ci mucc su fekkee du dëgg la da nga ko lekk bu ko defee nga faatu ñu nopp ci yow waaye fii Yonent bi daf koo jéggal wa bi xulluqin min nabiyyin karimin lam tuxaasas bi jarih la xajmaaw mu ne ci saw bu si jikko ju rafet ak tedd nga lu nekk ci Yonent bi tax na fajantuwul ak moom daf koo bàyyi jéggal donte lu ñaaw la naroon ci moom. bi nga xam ne Yonent bi ñëw na def Fathu Makka ci ginnaaw bi dafa am ci lenn ci famille arabe yi di wër Makka ñoo xam ne ñoom taxutoon ñu tuub ba noppi seen xel dalutoon ci Yonent bi ñu bëgg def benn coalition ngir jéem a daje def mbooloo ngir songaat jullit ñi loolu sax moo waral xaswatu Hunayn Banu Hawaazin jooju ak yeneen famille arabe ñu dajaloo woon ngir def lu mel noonu ñooñu noonu bi Yonent bi dajee ñoom ba jekku leen ndax ñoom dañoo génnoon ak seenu njaboot ak seeni jigéen ak seeni doom ak seeni alal lépp leen génne woon bi leen Yonent bi jàppee nag dañ doon leen wax naa leen benn ñu bàyyi leen seeni jigéen ak seeni doom te jël seen alal wala ñu jël seeni jigéen ak seeni doom te jox leen seen alal ci diggante boobu ñu gis benn jigéen ku ñuy wax Sayma bokkoon ci Banu Saad Sayma boobu dafa bokkoon ak Yonent bi ku leen nàmpal bokkum nàmpal ak Yonent bi la alayhi salaatu wasalaam bi mu ko gisee mu bokk ci ñi jàpp jaam rek li mu njëkk def mooy dindi mbalaanu ma ko mi làmbaay woon moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lanal ko soxna ci suuf ne ko toogal moom na naan basatal Mustafa laha bin ridain ayu fadlin hawaahu zaaka rida daana Yonent bi daf ko lalal mbalaanu mboppam ci suuf moom soxna si ne ko toogal ngir rek bokk guñ bokkoon ku leen nàmpal fa qaaddat fiihi wa hiya sayidatu niswaani wa sayidaatu imaamu mu toog ci kaw mbalaanam Yonent bi moom mi doon ab jaam mujj mel ne léegi mooy sang bi ba mel ne jigéen ñi nga xam ne julli sax dafa mel ne ñooy ay jaamam far di ko sirri ay benn
ngir rek bokk ak moom ku leen nàmpal nga xool boole ci jéggal leen foofu yëpp ak mbaaxam moom rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam daf fiy feeñ. bi nga xamee ne itam jógee na ci xuntuma ànd ak Abu Bakr Siddiq jëm Madinatul Munawwara xam nga ne bi yéefar yi jógee dañoo tegoon la téeméeri giléem ci moom ñu ko indi xayyan aw mayitan ku indi yeneen bi daal moo xam muy dund wala bokk nga ñu indi téeméeri giléem danañ la ko def ba ñëpp war seeni fas di ko wër ku ñu wax Suraaxatul Maalik moom mooy nettali mu wax ne man damaa toog suma garam place bi nit ñi wëree ba xaw a sonn gisuñu dara ñu toog ba yàgg am ko ne man de ñama gis ñu jaar ci wetu tefes kay dem nuru na ma ñi nga xam ne ñoom lañ doon laaj Suraaqa nee na ma daal di xam ne sawaay ki muy wax yonente bi la waaye ma ne ko ñooñu ñoom diw fi lañ jóge woon daal di toog ñu waxtaan ba nit ñi xaw ko fàtte rek nee na ma yoon di ko dem sama kër wax sama jaam bu jigéen bi mu génneel ma sama fas ci ginnaaw ak sama xeey ma dem dabi leen ndax téeméeri liggéey moom dana baax ci man bi mu leen toppee ba tàmbali leen a gis day gis lu bokk ci ñoom dafa dem ba mu yàgg rek fas yu war tànki kanam yi daal di dugg ci suuf mu jullootu daal di daanu ci suuf te fas bu baax la woo xam ne danga naan suuf si waru koo téye ne léegi yoroon na mbuus boo xam ne ñoom dañ ciy seet buy tukki mbuus la boo xam ne dañ ci dugal ñetti bant benn bi day tekki demal benn bi toogal benn bi xoolaatal ba xam benn bi ma daanoo daal may li jaaxal na ma naa ko xool dugal sama loxo ci mbuus yi génnee bant bi may wax ne bon leen génn ma ne ko gëm ma la gëm ma bant bi daal di waraat ci fas yi wane na daal téeméer gi dem baax na toppaat nee na demaat naa ba nga xam ne man maa ngi tàmbali di dégg kàddu yonent bi muy jàng gëstu waaye mi ngi jàng maa ngi koy dégg tànk fas su jékki-jékki rek duggaat ci suuf ma daan waat ma ne lii nag moom mbir la ndax boo xoolee bu sëyu sax ni mu ko nettalee waqtafa isruhu Zuraaqatu fastaqatu fil ardi saafin jardaana wax fasu firdi bu baax woo xam ne suuf waru koo mën a téye noonu moo xam ne kon lii nag mbir la mu mujj joor leen ne leen xaar leen ma yéen ma yëkkati woon waaye banaa li ma loroon damaa bëgg wax ak yéen di ñëwee ba jege leen mu ne fastaan yi ni dëpp te ku ma dajal tam danaa fexe bu mu dëpp waaye day Abubakar kii nga àndal day wóor na ma ne nit la koo xam ne mbiram dana yëkkati ko ëllëg damaa bëgg nag mu bindal ma këyit boo xam ne dana ma ko xàmme ëllëg ba bu ma ko feeñoo mu mën naa xam yonent bi alayhi salaatu salaam daal di joxe ndigal daal di koy bindal benn këyit ca la war a wàññi ko ginnaaw bi sax nee leen yor naa fi yóbbal suusal ginnaaw da ngeen ne ci tukki te nga leen ko jox ñu ne ko baax na kooku itam gis nga noonu yonent bi jëf leen teg ñoom loolu ak mbaax la loo xam ne mën nañ ko jàngataat ci mbaaxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu lépp di ay jikko yu rafet yu muy jëflante ak jàng waxtu yi tuuti moo ci des ñu jàll kon ci sujaatu rek ak njàmbaaram mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci tënk ñu ko xoolee fi mu jaar fépp rek njàmbaarte la ci njëlbéen ga dañuy tàmbali di ko xatal ci njëlbéen bu guddee xamaalatul xatab boobu indi ay dég teg ci buntu këram ngir bu jógee fajar jaar ci gaañ séddale ci jëli léegi yëpp ñu koy sànni ci biir këram di ko muñ bu jullee ci kaaba gi nag sax ñu sànni ko ay yëf yooyu yëpp mu di ko muñ ak jafe-jafe yi julli ñu doon daj ba ni mu jógee dem Taif jàppoon ne ba fa demee mbir mi xaw a tane ndax ay lijaayam nga fa ba mu fa demee am na fa fukki fan yoo xam ne da doon woote fan bu ne mu dugg fay wax waaye kenn faalewu mu mujj ne damaa bëgg ngeen may ma kon nekk gi ma nekk ci biir Taif ngeen dañ ko ñu dama amaat ko ñu bañ a xam ne maa ngi waaye sax loolu noonu dañu daal di yebal ndaw mu ñëw Màkka ngir wax boole ci xëy na ko tam doon di toog daal di yebal xale yëpp ñu topp ko di ko xeere ay bët ñetti mille ëpp na kilomètre boo ko doon fa ci ay kilomètre dana man ñeenti kilomètres yu tegal yoo xam ne jiital nañ ko di leen sànni ay bët moom Zayd ibn Haarisa bi mu àndaloon dem na ba ay tànkam dàll yu mënatoo ko gis ngir deret
Zayd ibn Haaris moom dafa dem ba bopp bi daanaka xaw a ngir xeer yi ndax dafa ñëpp xeer mu sànni mu jëm ci yoon bi rek moo koy aw ci kanamam daf doon ay ginnaawam la tegoon ci ginnaaw yonente bi di arrière di kii doj yi ngir mu bañ a egg ci yonente bi waaye loolu lépp nga gis daf ko muñ dellu siwaat Madina ci at mi gis nga la ci Abu Talib nelewe ak soxna Xadija mi nga xam ne moo ko doon taxaw ñaar ñi ko siqoon doon ko dooleel ci zahir mu doon dërloo ci zahir ñëpp jóge fa ci mel at ñu embargo jullit ñëpp lu man ñetti at yoo xam ne kenn du jënd ak ñoom kenn du jaay ak ñoom mu wan leen ginnaaw mu metti lool waaye loolu lépp daf ko dégg muñ ko ba am ndigalul gàddaay génn dem Madinatu Munawwara nekk fa muñ ji muñ ba yàlla digal leen digalul xeex uzina lillaziina yuqaatiluuna bi annahum zulimu wa inna Allaaha alaa nasrihim la qadiir ñu door a yëkkati seen ngànnaay yëkkati ngànnaay loolu ba mu amee itam kenn mënu ko ci xare ba mu mas a ànd dem ca kanam lay nekk gis nañ ko ci xasutu Uhud ba jullit ñi dee ba bëgg ko toogloo sax dina leen déedéet yonent bi ba xasee jóg wàññi ànd ak ñoom li ñu bañ ñëw gis ngeen jàmbaar rek am ca def gis ngeen sax coono yu metti yam ca daj waaye yooyu yëpp ni mu ko muñee ak ni mu ko déggoo xale bi ma doon wax léegi nga xasutu Hunayn boobu xoolal boobu yéen saxaaba yi bi ñuy génnee waaj jëm ci xare bi mat nañ fukki junni ak ñaar ba keroog dañuy egg ci naan sax tey kenn duñu not ngir suñu néewaay ndax bari guñ bari ba yëg ni seen bariwaay boobu moo leen di jox ndam bi ñu demee ba jëm ci noor yi ba jaar ci diggante ñaari montagne yu xaw a kawe ci waxtu woo xam ne waxtu njël la waxtu yu ñu toll ci diggu suba muy tàmbalee leer fekk noonu yooyu Maalik ibn Awf moom ak ñi ma àndaloon ñu ngi leen tiim ci ñaari montagne yi kar leen fi ndax day nekk yoon wu xaw a sew biñ egsee jamono leen foofu ay fett yoo xam ne dañ leen ko tiimaloo ci xur bi xamuñu fu fett yi jóge ñoom ñëpp ñu jaxasoo daal di daw wala ginnaaw fukki junni la wax ak ñaar Yonent bi alayhi salaatu salaam moo des dàq war waaye moom jëm ca kanam ca noonu ya te warul fas de warul giléem mbar kenn la war li ne ci diggante fas ak mbaar fukki junni ak ñaar nga jiite leen ñu ne loo war nga dem barkeel biñ dawee dem moom mi ngi yëkkati kàddoom naan ana nabiyyu laa kazib man maay yonent bi yàlla di ci lu dul fen ana ibnu Abdul Muttalib man maay doomi Abdul Muttalib nga xam ne moom li ñu soxla dëgg-dëgg ni ñuy feeñal boppam ne maa ngi ñu nëbbatuuma boole ko dàq barkeel la di wuti noonu yi ba nga xam ne Abbas ak ku ñuy wax Muhir ibnu Arif ñoom ñoo doon kar fas barkeel la di ngir bañ dem Abbas di téye ci dégg yi kee di téye laaj bi ngir bañ yonent bi avancé ci noonu yi biñ taxawee mu wax Abbas mu woote yëkkati kàddu ci kaw comme moom dafa amoon kàddu bi ñenn ñi da ngay ñëw la ñu doon amat téeméer te fukki junni lañu woon ak ñaar bi mu woote daal ba am ñu boo daal am nañ téeméer ginnaaw bi nag woote waat nag mbooloo mi door a ñëwaat ba ginnaaw bi ci lañ door a jàmmaarawat ak noonu yi ba amaat ndam ci ñoom ak njàmbaarteem bu ñu ko doon wax mën naa yaatu lool mës sa des ginnaaw ci dara rafetal na ab liggéeyam lool lépp lu ko suñu borom santoon rek dem na ci ba jeex ci muhammadiyam kooku daal mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sallu alayhi wa sallim wa taslima waaw waxtu yi mooy xaw a xat ba yu ci bari mënuñ ko yaatal dëgg-dëgg waaye liñ ci wax itam xaj na lu mu néew rek du tee des na ko mën a jariñoo bu sëñ Suleymaan ñëwee rek wàcceewaate leen ko ci Sayxul Xadiim andi ko itam ci suñu kilifa suñu Mbàkke Abdullahi loolu lépp nekk luñ mën a gën a roy bu baax a baax xaw nañoo romb waxtu li ñuy séddoon ñu ngi jéggalu bu baax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu